Abu Bilali maaleykum salaam badda selli aɗa seɗli jam tan ni mawɗum Abu Bilali mi arin ɗo hanki mi leynimi mo jon goto commerçant hina ye sandaga Amadou Tidiane fotini kam humande a haalni kam min komi jolfa miɗa haala pular guilna en ha joni mi natti haalde jolfa te on o humanani kam humani goɗɗo li ngay wax maa ngi koy dégg waaye nag ko jox mu aawu ko moom nee na dafa am benn commerçant bu mu waxante woon sëy mais boobu ba léegi daal mu ngi jokkoo ak moom téléphone mais ñoom ñaar mu ñu fexe ba déggoo. moom laa fi ñaanaloon pour mu am waaw moom nga ñaanaloon pour mu am xaalis human goɗɗo o pi kam o humani goɗɗo nee na dafa takk keneen mu baxu moom. mi wawa wande haalde olof joni mi wawa leyde olof nee na te mënta làkk olof. léegi dafa bëgg delluwaat làkkaat olof dafa bëgg a delluwaat làkkaat olof. kon déggul dara naana day dara olof déggul dara. a funti kam a baggi kam Abu Bilal te moom ay maamam faal nañu sant moom ay maamam Fall lañ sant. du xaal pulaar ci ndey du xaal pulaar ci baay déedéet. ay ca toogal déedéet moom yow dama nga toog Idriss yaa Abi Bilal yaa Abi Bilal yaa Abi Bilal bandiraɓe sehilaɓe wuro fonde wuro soogi pete demet guedde village guedde sance génn leen ci yaramu kii delluwaat nekk daara jolof kajoor saalum képp kuy wax olof si biir gémminam mbap ah man maa ngi dëkk guñ naan mbadaxun waaw directement Tataguine waaw yaa ngi dégg ma jóge Kajoor yaa Abu Bilal yaa baax yaa gore dama ne xoolal ñu bokk ay teen ñooy la ma sooy goj Abu Bilal ca kaw ca kanam ca lu baax al tarikal wuzanakal wula man tarikal zina mashallah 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 هذا هو أبو بلال أتا هو أبو بلال إذا يهب الجنة أبو بلال يوم يهب الجنة أبو بلال waxtaanu koor am na ku ne ci ligne bi allo salaamaaleykum maaleykum salaam man dinaa dee quoi lu lay rey mbaa jàmm la non amul mbaa jàmm la xam na yow man la Boy Mbour waaw ñu ngi lay déglu Boy Mbour waaw ana laxlu mu ngi nii toog ya salaamaaleykum waaw amul salaamaaleykum Sénégal nag dama bëgg ngir yàlla wa rasulullaah ngeen déglu ma attentivement ci li may wax ci nii yow nañuy déglu waaw gis nga waajoo ji kaw noonu xaw ma El Hadj Abu Bilal la xaw ma lu mu doon mbaraankat international mu ngi nii toog lax luuf nag moom xam naa ko ci benn baar bu nekkoon Mbuur fii nga nekkoon di jaay sàngara moo tax ñu siyee ko lax gis nga yaram bi ni mel noonu ñaar nit ñu bon a ngi te ma ana conférence boo xamante ne doo ci gis góor ay jigéen kese li nga nekkee ci mu boppam nga war a bàyyi mais maa lay waxal benn affaire dinaa la yóbbu ci internet bi yàq la boo demee ñu nga nekk ci télé bi di tëdd ay kama ñu naan ay kiraama waxuma soxna feesu naan ay dafay làkk wala làkkul dara lépp lu mu def mbaraankat la maître centre bu bon la ma koo xam bu baax a baax a baax a baax taalibe yooyu nag may wax ak yéen moytul leen ma ko ci labat la lañ jëm nit ku bon la nit ku yées la client bu mag bi nga doon ñi lañuy def rek soo la ñëwee toog ci télé bi di wax di tëgg ay tama di soi-disant ay sëriñ te fekk xoole ay nit ñu bon ngeen ndax lu yow man maa lay xaar bàyyi ba nga pare ba fekk mu biir sali bi nga xam jërëjëf sëñ bi yaay pare nga sëñ bi allo dafa dem jërëjëf daanal na ma yëngal na ma ndax sa sëriñ buñ ko waxee loo xam ne nekkul jikkoom yaramam lax loot Jean la tarakal wal janakal nee na dama koy traduire li mu wax wajakal alakal tarikal sangara nee na mag yow dañuy naan sangara aram jërëjëf may leen ma tuuti su ma daanoo leer nag bu kenn tiit ndax mosu leen ma xamee loolu damay doon gaynde laay nekk damay nekk doon gaynde laxlu wa jalakal mula al tarik nekkal picc léegi war ko ne yow mun ngaa doon picc naawal war ko ne ñun ay nit yàlla nañu lu ñu neex mel naawal nekkal si ndax nekkal Abi Bilal nekkal nekkal goro nekkal goro يا أبي بلال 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 ناول يا بلال ناول يا بلال والك يا بلال زمن يا بلال يا بلال يا بلال ما شاء الله ما شاء الله
macha allah man nag damay doon gaynde léegi am na ku ne ci ligne bi allo. allo. waaw. salaamaaleykum. maaleykum salaam. sëriñ bi na nga def wala ustaas bi na nga def. maa ngi fi rek sëñ bi kookan la sama pël bi. waaw man xoolal man duma si pël de man ànduma nitu naa fekk man ànduma moom nga sama pël kañ nga ma moom kan nga ma moome ah yow dina maa moom ba naan sama pël. waaw yow xam nga yow dara ustaas naa fekk nga yow. man yow ustaas bi gis nga sa taalibe yu jug tey liñ la wax ñu amoon yaakaar ci yow sax seen yaakaar yàqeekul yow nitu dara laa wax waaw yow doo dara yow ustaas sanga bu bon la yow waaw. moo tax nga complot ko xale jigéen ñi ngeen nekk foofu maanaam yow amu bilan doo dara saaga nga rek saaga bu taxaw ci foofu nga ragal sa xale jigéen ñooñu ñu naan ay kunda bi ah nan la tëggal nan la wuyu ma ko borom taaway nan la tëggal ustaas xamoo dara ustaas àndaat hay dara waaw waaw. wazimanu wazamanu wazimuzama wazimanu wazamanu wazimuzama wazimanu wazamanu wazimuzama wazimanu wazamanu wazimuzama wazimazu wazamanu wazimanu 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 dañuy am mbégte ak contentement bu mag di nuyu bu baax suñu papa yi nga xam ne dañ leen di ziar alaaji Cerno Sama Sama Morabi macha allah ñu koy ñaanal fan bu gudd wér gu yaram alaaji Cerno Bokar Alpha Ba nekk ca war a fondé macha allah di am mbégte contentement ci alaaji Cerno Nourou Tall nekk ca Sacré Cœur di ziar tamit alaaji Cerno Abdourahmane Bari ca Bogol alaaji Ousmane Ndiaye ca Angle Mouss wàllu yàlla bi di nuyu tamit alaaji Cerno Hamdou Aw xalif de Celaaw nekk ca booru Njum di am mbégte ci Serigne Abo Mbacke ibnu Serigne Fallou Mbacke di nuyu tamit suñu xarit Serigne Mbaye Sy Mansour ci Tivaouane ziar nañu Chérif Ibrahima Aïdara Tidiane nekk ca Amokat alaaji Seydou Sow suñu papa yi bopp la di soppay Serigne Fallou nekk ca zone A dëkk ca Passy di am mbégte ci Serigne Mama Sougou Waadaan borom màggalu Serigne Touba bi mu joxoon waajuram Serigne Ahmadou Tafsir Sougou le 19 juillet ca Waadaan incha allah dinañ fa teew Abdou Karim Mangane nag suñu xarit la ñun ñëpp nee na kontaan na ci ñun moom ak ñaari soxna madame Mangane Sadio madame Mangane soxna Fatima waaye di gërëm bu baax cardinal Théodore Adrien Sarr yal na ko fi yàlla yàggal son excellence monseigneur Louis Mariano Montenegro sama xarit la yal na ko fi yàlla yàggal Sénégal ci mission bi muy dox si maître Fatima Fall ñu ngi koy ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram waaye ca Gambie am nañ fa nitu yàlla gu baax ñoo ko yaa Ina Diallo nekk ca Banjul garage Bakote di ziar suñu papa Serigne Babacar Kayre xalifu Alaaji Nguuda Kayre wàllu yàlla ba nga xam ne moo nekkoon ca Thiès di ko ñaanal moom tamit yal na ko yàlla xare